جعل الصيام جنة للمتقين والشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده الذي اصطفى ولكافة الخلق أرسلا والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وكجلني قلنا أقول سنتي الله من أخمي مودف ويركور منك بورتيز منك كارانين ñeñ nga xamné dañu ragal yalla mu barkel ko ci nga xamné dañu ko jamm mu nek wéw mu barké ci nga xamné ay djulit lañ mu né bénéfice ci nga xamné dañu jamm ñu xamné dañu def li leen yalla wax ci wéw yi mu né bénéfice la ci ñoom ñu sédon am ben bour bu mëna bayilo ñu lek ak naan ci diir bi lu ma yalla kenen ku waxu rek ñu nako ñu bañ ñu sédon am ben bour bu wara jamm ci dëkk lu dul yalla julli leen or leen ak leen ñu def ko ko pouvoir bo yalla rek lako yalla may bayilen nam bayilen lek bu len sey sen jabar def len li sen alal genn len ci ngeen joxe yep koku am tel ko ko war bi ko tiyam ni julli ni sel nam ci sang sangi imam muttaqin ni ragal yalla yep sen president mo len salatu parce ni ñu ñu ñet nit mo nek ci sen kala muy sayyid mursalin ñu ñëw ñëpp 313 profil ñu ñëw ñëpp xam nga am na ko xamne joxoon ko téré bi meen ko bu wax téré bi rek wa ñu ko jottal am na ko ñu téré bi nako déggal nga ci saara ko ñu ñëpp nak sen sama mo ñu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu nga xamne or na diglé ñu or ñu ci mo mo wax ni sumu lewu yati neena wéri waxtu ñu ko gisé rek or lén wéri waxtu ñu ko gisé or lén dég na xolal légo lé hadith moy fi alquran légo lé alquran moy fi hadith xolal yow lo jamm ci alquran alquran néna wa aqsimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu né nek lén ben rek
مسنا وفرادا ينجي سوريا ينجي امريكا ينجي فرنسا ينجي سنغال يالا نين ليما گنال نين اورنور اورنور ينجي ني نين لي نين دي بانور لي نين دي بانور موي اوب بووار موي اوب درجه موي اوب بيسانس تي لي نين دبانور تي لي نين دبانور باي ساكن با القران موي واخ اليوم قال ابو جمال وقت اليوم مفتي وقت اليوم استاذ وقت اليوم امام وقت اليوم القران موي واخ اليوم القران من ما لا ييو يالا ني بو نتي جولي بو نيو اي نياري واخ قول بيزنام قول بيو خامي امنا لا جال قران يالا ني بو نتي يوم حيث خرجت لا يوم دي فوو مي فوو لي ودي اكا جاكا لو تي كابا جير مولا وحيث ما كنت فوو ما نك ينجولي ني جوبل لين فان جوبل لين فول رك تي كابا متى القران لا لو نتي جوما يوم دي نيان دا نين نك مورو sino kene ko meuna julé kërëm meuna gëm mo ngay ñi ci jumaa ji jumaa yi meuna pess ñi julli ñang na lé nekk ben ko lay gisante meuna mo gëna meul nonu ci nit bu amé ci sénégal mo gëna nonu bu amé ci abdi mo gëna ñu nekk ci wéru mag ñu shaw ramadan yalla wax ci alcorane kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladheena min qablikum لعلكم تتقون لعلكم تتقون باي سقل بوبا بور nga xam li tax ngay woral yalla pourquoi ngay na baye rek na baye na baye sey sama jabar na baye pourquoi mune la'allakum tattaqun pour nga am taqwa kutiba xam nga kutiba furida kutiba mala obligatoire mala farata farata am na len ci islam lo xamne du farata soko baye lu baye ba bu ñu bindal bakkar mais ko mom farata soko defé ñu bindal la tiyaba soko bayé ñu defal la bakkar kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhi min qablikum muy tektale né tek ñu ci tour ak ñu ci lëndal wo kama kutiba alladhi min qablikum may ñu ngal roy ak ñi wolé ñu nekk dal gis nga jaamu yalla yi nga xamné xéet ñu dañ koy def yépp yalla ofal nako ofal nako ba nga xamné bokku tek jaamu yalla yi nga xamné xéñu jëk yi mo la nga def mu ñëk yi seen jàmm yàlla bu metti wul soxna sax bu laalee seen ñëwee ñu interdit leen yëre fam yow nag dañ ne la da ngay fóor rek solaat da ngay fóor rek solaat moo tax yàlla mu ne yéen xëy jëm salaa islam faratal naa def naa wéeru koor mu ne farata farata yéen bi salaa islam wax ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba yaa ñu war mais ana composement bi ñëwal mais dañu la boo ñëw solo yére bi yére bi këlër bi yàlla la invité mais yonent bi nee na bu pour ñu bàyyi leen a dugg dañaa wax ne la lii ak lii lañ bugg mëri daal man saama ramadaana waaw or na waaye ana ñuy mën a wax sedd man saama ramadaana ñu mën a wax ci sedd ñëwal invité nañ la waaye boo ñëw solo lii mbaxale mi la nekk nii yaa ngi nekk yére bi la nekk nii daal yi la nekk nii bind nañ ko ci carte bi dara gisoo ko man sama rama daal ñu mën a wax ci sel ànd ak iman or ànd ak iman jëf jëfi iman jëf jëfi gëm yàlla jàng alquran saraxe wax ci saaban gëm ne ci nii may def sama borom moo ma ko digal te gëm naa ne li ma ci digal li ma ci dig dal ma ko defal or na waaye gëm nga li ngay def ki ngay def gëm nga ko am na ñu def li gëm ko yàlla mu ne bëgg yowma ko dama bëgg li ngay def nga gëm ko imaan na waxti saaba na ànd ak moom na ko ko moñi dama ne koor gi nit ñu këw yi rek ak xaaral woon ndax rusna daal ñëpp di lekk ñëpp lekk man may lekk rusna noonu mais bu bokk ci noonu xaaral woon waaye duma tere dem fa ma daan dem duma tere dem la ma daan def duma tere naa daal mooy noonu ba léegi de am nga or nag waaye nag daraje yi xam nga xëy bu ngoon ñu war naa fay 500 jox na loo xam ne c' est vrai mënu sa dépasse dafa garaw xëy bu ngoon ñu jox la 100 francs am nga tuuti nga kenn bëggu ko ah liggéey bu ngoon ñu fay gars yi 10000 francs yow ñu ne 500 nga kenn moo bëgg noonu moo tax yàlla mu ne xool na ta liggéey la
أوين أي بصرة؟ أما قوام نورم بين لك بين نام وهي تاكي أيام تاكي أيام فن مين قوام نورم؟ مشو بين أيضا جنر كور بريا كالتو كسي كسي مطر كور مشو بين أيضا جنر كور دي تبالي أكفا أكفا دولا تام كور بين لك بين نام وهي أبوين يوم دي أولا مليا وغلا ليه تقول لا من صابر ما لنا إما المحتسب يا إيوه من ليه زيد الله ليه يقول كورن الله ليه يجام الله إما المحتسب تني العور الجل على القرآن شر الله الذي أنزل في القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان هدى للناس بس من اللي يبغى يرجو من اللي يبغى يرجو جو ما سمير تجي تسرات المستقيم لي داف ميم وكال با يي امي سي لو مول دوب يالله يالله جوبال كو يالله جوبال لو داف ري داف رزنا ولا ولا يالله بو ديب لو داغ يام يو خم رزنا مو ني دي لو كونتو غاماي بروبليم بولا تري جي ديو نتا كو تي باسكو يالله جوبال سوغل مو تام لو بو اوري نا جالا القران يالله دالاي مي دالاي اوريانت ما يالله دالاي انكو بني اتاشو نيرو كو جاغان دوغا شولا تي نيرو كو تي يالله ماني يزاد في رزق المؤمن انا اللي بقى وسك يروت من نانا نانا قرتي لا يوقع وسكي قم قدقنا والله العظيم سادي بالما دقلنا نانا قر نانا يلا نانا كلا يوخ ملاك من يقول دنو نيات لو انا تعمي نانا قل اعمي يبدا دنيا ونانا قل نانا دفقو فيه ونانا قل نانا مين من يوانا يلا قخم دي جالا قل يوخم قلت رأيين يوكم دانا يتوب لانا من نانا يلا نانا سامين لي داك تيري ادي نيان دابا بغي نعمل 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 يور كو مو كنا داو بس فانت لي يالا واسا بوكو ابو ري سين جو بوكو داك لي يالا ما يالا ني لي ما يسي سا يوزاب في رزق المؤمن نان يور كو يوم تي ني نانا دتي دوني مو سيك ني مو سيك ني بوكو اس كاسري دومي تي مو سيك لي بوك كونترا تي مو سيك لي بوك وير كي يالا تي مو سيك لي بوك يا لنا من ما يمكب أبو المقار وما يمت ما يبيني ما يدخل ونخ إنما أبو وزارة الشيء أن يقول كل خيركم مهم لك من أقول أسبت لي موخ موت المخرج مخرج مو يجنواني سوف يقول المفرق منه بني أقول مفرق أم بني أقول أن نقتل وقو ما كبري زبوك بني نمرنا ونبت وصل لكم موتا لين يالا دي جي نيو كو ربو بي لي ما يوريس يا سي يالا نيو لي ما جوخ لو لا لا جوخ واو يالا نيو كو جوخ لو لا جوخ كي قول اكي قول بي بي كي قول لو باخ دي قول القران دي قول حديثي دي قول لو جي باخ بوكو تك كي خامي كي فيسبوك يي لاي علي كو ريخ مون يو نيك بن با دي نيك بن وسي ام دا بنن قول امو كامو اي بوسول walay fossone amba ko wona o borom moy amatu nas rek ko tuna mom bayi rek bayi mo nan me tuli bi sax yo wolé du ko defo le wolé sa mu to ko tris mo wolé amba ko wona bayi rek bayi nan respecte le waqti ni joom ci waqti tan ko sa mi ye amba ko wona def na fa te yeb bo le ko di jalla alquran di nafila di respecte yu baax 40 sa mi ye amna ko ko ni yoyu def nako waye def nga ko ni mo ko la de ko du dalen be la mo ko du bari fi amna khalis waye sami aw ko pay ma ni mo la so tali bu mo la dalen bu mo ko ci mo so lo ko la lo ko du parce que ci mo ko wala wax ni dama beug wa nga yiti mo am gay na mo la ko ñewé ni am yoré dara min solidarité ak ni am minari ne sen keur yokal la len gadi ngay ne sen keur yokal la len borom society yi dañ yok salen parce que wéru ko mo ni financement boko mo lañ wax chef yi ni dawal na ñeen utal lo xamne dañ yok sen salen mi nek a les wañi len tole yi hadith na wañi len tole yi dëgg la kursi bari na wañi tole du wacc rek kat la yok mi 2 ans, 3 ans,
ne sais pas si tu es un homme. Tu ne sais pas si tu es un homme. Tu ne sais pas si tu es un homme. Tu ne sais pas si tu es un homme. Tu ne sais pas si tu es un homme. Tu ne sais pas si tu es un homme. Tu ne sais pas si tu es un homme. Tu ne sais pas si tu es un homme. Tu ne sais pas si tu waye ñi dépendre ci sa bax ya la yo bi ñi dépendre ci sa yermane ndax ya la wax ne awlu rahma gis nga buntu ñetti ni wax ba legi yalla jëlat mo wër ko ne la ñet chambre mo ci chambre bu ñëk bi ni festel ak yermane chambre ñaar bi ni fess ak ñeegal chambre ñettel bi ni fess ak golé ñu ci sa bax mo ne la ya ci bu ñëk bi moy awlu rahma te yalla ya wax ne ورحمتي وسعت كل شيء سما يرمان تكني فك ما لا فك ما قال يا رب واحد لا تقنطوا من رحمه الله بولين نام جي مان يا لو غير ما داف بكار يوسف رسول عثمان سو سو تورو ني سو ني كي بي يا الله ما من نكو با من نكو با خم نك كن سبون كو بني يرمان لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا باين من ني ني ام يرمان كو mune ñi yeeram la yaram de ñi yeeram la yaram de attention yalla may lu dara ne ñi yeeram lu la yaram irhamu man fil ardi yarhamukum man bis samaa yeeram ñi ne ci suuf ci kaw yeeram de mune tegg la man ma la ko dig ba leen di suñu ñe ki yeeram la way la wax ma leen ko ñi rek ñen to rek ne non non est ce que yeeram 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 la ndax ñu yeeram dëgg ko bokku ci yermane sax
jéggalunti ci fukki fan ko daal wax yalla togn nga ma togn na la way jéggal na am na ci bi ñi jéggalé mais lutal ñu ko politiciens rek ñu nañ ci dé mais pourquoi ñu ko politiciens rek lutal ñu leen ko yépp def li yow ma wor mais ñi ñu tapoku ci mo ngi yalla joné moy sétri bo xamné ma ngi am ci bokku ci yermal né nga bayyi ñi bayyo wa ki lama togn rek ki togn wala ñu ñoy sénégalais rek pourquoi ñi génné ñi pourquoi ñu bayyi mo taw ko rek mo man islam rek mo man ya allah ya rabbi ah shabu ramadan mubarak ya wax ne barke na barke bo yalla ci am ya allah ya rabbi ya ne yeen ñu ci fukki yo xam yermane la yermane go bu ko ñakar ci yow ya rahman ya rahim yalla ñu yew ko la soom ya allah ya rabbi ya xam fi tollu ya xam ni bu yalla ñu ko defal ci ñu gëna baaxé ci ñu ya allah ya rabbi Sénégal la ñam yalla ko ñu katcham ya allah ya rabbi ñi ngi ro ñi taw qiyam ñi ngi dugulé yoy yeb ya allah ya rabbi ñi ko jotté rew mi yalla ko ñu katcham ya allah ya rabbi ku bëgg jamm ci rew mi yalla ko may jamm ya allah ya rabbi képp ko xamné mo gën ci rew mi yalla ko def ci gaw ya allah ya rabbi yalla ko jitté ko soor ya allah ya rabbi ñi lay ñaan ci barké wëru ko ci barké aljuma ñi nga xamné mo ñëk ci wëru ko ya allah ya rabbi ko am experience ko soor ko xamne ni manam do bo jiti rew mi do ni naw mo senegal yi ya allah ya rabbi ni ñaan yalla bu ko ci dal ya allah ya rabbi ko xamne su petrol bi leen te bat ko xamne mom rek te bopom rek rek ñu ci kasse kasse mo tax ñoo am xam xam ya allah ya rabbi yalla bu ko ci dal ya allah ya rabbi ni ñaan li nga xamne mo leen sa sa ñaanam yalla na set ki gën ci ñun gën ci dagu suñu kalam ki gën ci ñun ci xam xam ki gën ci ñun ci personnalité ki gën ci ñun ci yermane ki gën ci ñun ci liguer réew mi nekkati bok ya allah ya rabbi man ñu traal way traal bu ya allah bu ci gën do ya allah ko jëri ñoo ya allah ya rabbi yalla ñu mussal ci fitna ak bala ya allah ya rabbi yalla ñu ara sa bok ya allah ya rabbi ñu lay ñaan yalla ñu doon sécurité ci wala yu ta azuma wala yaqum ya ko wax man mako neena nga ar osmane souf ak li ci digënté bi tawla ya allah ya rabbi ko senegal tawla yalla ñu lay wala yu ta azuma wala yaqum ya allah rabbi ngi ñaan karage ci barke ya xor mu no min abilla ya allah rabbi ngi ñaan sécurité ci barke wallahu habibu alayhi wa ta'ala wakil ya allah rabbi ngi ñaan sécurité ci ya xor mu no min la wallahu arhamu wa rahmu rahim wallahu min wara'i muhit bal qur'an min kulli mahfuz wa min adina rabbi ngi ñaan suñu fi ma ngi toge da ngeen ñaan yalla toru na yalla na mu ngi ci ñaan senegal الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة أمرنا أمر البلاء بالمسي وثنى بالملائكة قدسي وثلث بالمؤمنين من جن وإنس وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره حق قدره حق قدره رمضان العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها واكمل لنا المشاريع بايدينا يا رب العالمين واكمل لنا المشاريع بايدينا يا رب العالمين واكمل من المشاريع بايدينا يا رب العالمين اللهم امنا في اوطاننا اللهم امنا في اوطاننا اللهم امنا في اوطاننا اللهم احفظ اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفي خيرك يا ربنا يا بارك العوالم حل بيننا وبين كل ظالم حل بيننا وبين كل ظالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا يا ربنا يا ربنا اسكر اوقات الهجره فاقسم قائما علينا بالصلاه فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وبالآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آمنا من لدنك رحمة
فإن لنا من أمرنا رشدا فإن لنا من أمرنا رشدا فإن لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين إن الله يا رب العدل والإحسان ويؤتى أيدي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأتوب إليه.